bismillah waa garab yu bon yi moom fan lay jógee termine yéene kaay ne en tout cas am na ci ay garab yu bon yoo xam ne day ay faux médicament waaw ma ne ña ngi leen tegee loxo nag ca diwaanu Foundiougne Njaay la ilaha illallah ginnaaw nag cargaison gi nga xam ne kon gis nañ ko ca diwaanu Touba yéene kaay gi ne ma ne la guddi samedi la day jàpp dimanche la ilaha illallah te koppar ga day buñ ko xaymaa la garab yi jar day ëpp na milliard yaa jum wala maa jum Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la dama ne la ëpp na milliard laa la wax garab yu bon yooyee lañ jàpp kon ca diwaanu Foundiougne commandant Abdou Thiam waaw moom mi nga xam ne nag moom mooy chef de la subdivision des douanes ci diwaanu Fatick googee daal di nay rafetlu la liggéey bi nga xam ne day lieutenant Mamadou Lamine Sakho nekk ca Foundiougne googee moo ko ay élément kon daal di nañ koy def ay garab yu bon yoo xam ne kon boo ko xaymaa ci xaalis waaw dama ne la toll na ci benn milliard ak ñeent fukki millions ak ñett laa la wax la ilaha illallah maa la wax lii termine yéene kaay ne waaye sénégalais day sonn nañu lool ginnaaw nag président Macky Sall kon bañ ko falaatee ak juróom fukk ak juróom ñetti teges lëf ci téeméer boo jël waaw jafe-jafe yi nga xam ne kon sénégalais dinañ ko dund day waaw xanaa dina ko dindi te président yi nga xam ne nag jot nañ fee jaar yëpp ci Abdou Diouf ba ci Macky jaar ci Abdoulaye Wade waaw keroog ba nga xam ne kon taxaw nañ di waat di prêter serment day président conseil constitutionnel yi nga xam ne kon jot nañ fee jaar waaw yëpp dànkaafu nañ leen xamal leen ne leen sénégalais sonn nañ damm nañ daay nañ laa la wax doore ko ci Abdou Diouf laa la wax ma ne la keroog ba muy prêter serment ca 1981 waaw Kéba Mbaye xamaloon ne ko les sénégalais sont fatigués sénégalais sonn nañu lool Abdoulaye Wade ba mu ñëwee ca 2000 président Youssou Ndiaye waaw xamal na ko carrément ne ko les sénégalais sont fatigués nit ñi dañoo sonn Macky Sall ci boppam kon ca 2012 waaw président conseil constitutionnel bi nga xam ne kon moom moo fi nekkoon day di Cheikh Tidiane Diakhaté waaw kooku moom dem na ba xamal Macky Sall ne ko ñi mer bari na ñi sonn di dund kon ay jafe-jafe bari na mitit waaye itam yaakaar gu tas ki bari na lool réew mi nag fi mu nekk nii foo laal day mit lépp farata la lii la Cheikh Tidiane Diakhaté kon xamaloon Macky Sall laa la wax termine yéene kaay ne léegi nag laataa le 2 avril di ñëw waaw bis bi nga xam ne ci la président Macky Sall kon di prêter serment laataa gouvernement bu bees bi di ñëw sénégalais daal sës nañu te dem nañu la daay nañu ci diggée yi nga xam ne day dañu koy dégg rek dara duñ ko ca def laa la wax école baa ngi ni lée jafe-jafe wàllu wér-gu-yaram gaa ngi ni lée jafe-jafe xale yaa ngi ni lay ñàkkum liggéey suñu alal ji ñu jël ko kon daal di koy xate-xate Macky Sall daal lii koy xaar garaaw léegi mu jeex Le Soleil yéene kaay ne wàllum prestation de serment ba day moom Macky Sall mi lée njiital Amérique di Donald Trump waaw daal dina fii yónni nag ab délégation de ñooy ñëw tribune yéene kaay ne dëgg la dama ne la délégation bu am doole sax la américain yi di yónni kon ci mim réew te jamono jooje moom tribune yéene kaay nee na Ndakaaru njaay jël jóob waaw boo sàgganee day ndox dana fi ñàkk la ilaha illallah bu ko waxati de kay parce que am na ci benn tuyau SONES boo xam ne na ma nga tojee kon ca ngaay mexege ca yàlla L'Observateur ne dana am nag ay camion citerne yu SDE waaw yoo xam ne ne danañu ko dugal ci quartier yi nga xam ne day ñoo gën a ñàkkum ndox ngir ñu dimbali nit ñi Vox Populi ak 24 heures yéene kaay ne dama ne mar naan gi day ma ngay yoot Ndakaaru njaay jël jóob Louga ak Thiès ndax tuyau bi nga xam ne daal moo toj nag fële ca diwaanu ngaay mexe waaye garaaw léegi problème yi jeex L'Observateur ne laaj bi kay mooy gouvernement bii di dikk Macky Sall day bii gañ bii perte rek gouvernement boo xam ne daal di weesu ñaar fukki juróom ci ay ministre jàpp kon fanweeri ministre laa la wax 25 à 30 ministre la ñu wax de jaxase ay technocrate ak ay politiciens ay kilifa yu fort yoo xam ne nag lañ leen dénk yëpp danañ ca mën dara Sud Quotidien ne fali nu gouvernement bu bees bi la day waaw waa société civile bi wax na ñoo Macky de lu bariwul maa la ko wax Sadikh Niass bu rado waaw nee na nanu dimbali rek technocrate yi daal dañ bari borom xam-xam yi politiciens yi jarul ñuy bari ci gouvernement bi Babacar Ba forum du justiciable waaw nee na ñi mën daal lañ soxla compétence Modou Ndiaye Cissé loolu la wax moom tamit expertise rek sur saane tey ma wax leen mboo di est-ce que xam ngeen ne Macky Sall ak la mu nekkoon ca Maroc yëpp juróom benn sénégalais dong la doon jokkol maa la wax li 6 sénégalais la Macky Sall doon jokkol li mu nekk Maroc tey jëlee laa la wax waxul ak benn ministre ndekete maar day taali maa la wax li ana ñan la Macky Sall doon waxal xanaa le directeur général de la police nationale Macky doon na wax ak moom le chef d'état-major général de l'armée Macky doon na wax ak moom le haut commandant de la gendarmerie nationale Macky doon na wax ak moom le directeur du trésor Macky doon na wax ak moom le délégué général du renseignement national Macky doon na wax ak moom amiral Farba Sarr waaw le secrétaire général de la présidence Jean-Maxime Simon Ndiaye Macky doon na wax ak moom dama ne la boo ca toftalee premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne waaw moom nag yàgg na ba mu laajee kon ministre yi ne leen indil leen ma seeni dossier yéen ñëpp indi leen dossier yi ngeen yor laata Macky Sall nag di daje ak ñoom day daje mu mujj mi suba la ci àllarba ji conseil des ministres bu mujj ba waaw ngir tàggatoo ak ñoom bu suba jàmm nag la Macky Sall di wax ak ministre yi tàggatoo ak ñoom ne leen bàyyi la ilaha illallah critique yéene kay ne dama ne la àllarbay suba ji day waaw dana doy waar ca salle bi Rio Diatta conseil des ministres spécial dama ne suba kay àllarba ja waaw bale ba dana mel ni keroog ba pël ba jaay mbam ne noppi du dem Dakar Times ne bu amulee ab soppite day waaw premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne day mooy nekkaat premier ministre maa la wax li la de réew mi quotidien ne waaye dialogue bi nga xam ne Macky Sall woote na ko de opposition dañoo gedd boycotté looloo tax Macky Sall nag làqu ci ginnaaw yi naataangoom ndax prestation de serment bi day lu toll
tolloo fukki président ak juróom danañu ñëw ci mim réew tribune yéene kaay ne du Idrissa Seck du Ousmane Sonko noo gars yi kay boycotté nañ wootewu Macky ba déedéet demuñ ca Les Échos yéene kaay ne agression ak nit ñi nga xam ne kon ñu ngi leen di rey ci réew mi day waaw américain yi wax nañoo seeni doom yi nekkoon fii ci Sénégal ñu moytu def attention évidence yéene kaay ne waaye sénégalais yi nekk ca bitim réew tam sonn nañ de njabootu kaba yi kay ñoo mënul dara Sidiki Kaba affaires étrangères Sori Kaba sénégalais de l'extérieur libération yéene kaay ne Omar Gueye ministre tamit day waaw daal dinañ koy tudd nag coow lu rëy mbirum ger la corruption waaw loo xam ni daal laal société espagnole bi di defek te Omar Gueye nag bokk na ci kilifa yi nga xam ne kon buñu tegatee seen tànk te bitim réew waaw dem ñu jàpp leen de maar day taali mandat d'arrêt international maa la wax li lée coow li du loolu de Vox Populi ak 24 heures ne déggoo leen ñu de dama ne mar naan mi ngi yoot Dakaaru Njaay jël jóob lu ko loo ak Cees kaay waay Samba ndax diwoo ba ca ngaay moo toj waaw alaaji bu robinet di tëj daal nañ ñu ko teel a wax ñu root suñuy bërigo suñuy paan suñuy siyo suñuy satala ak suñuy potu ndaa boo paree ma ne la alaaji tëjal